waaw maa ngi ñaanal suñu Cheikh Jëmb Fall xalif Sall Baye Fall mi nga xam ne moo dajale bi saa borom yàggal ko di wéral ko di ko ñaanal sëriñ baax ba de si Mountakha Mbacké xalif Sall di Murid di ko ñaanal si Motala Fall Moussa Abdoulaye Fall Ndar di ko ñaanal nag suñu Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar yebal na fi ñu fi liggéey di siyaare mboolem xalifa yi maam Cheikh Fall yëpp xam ne dañuy liggéey loolu nga laaj jamono ji ni ñu wax nii noonu la demee te sëriñ bi ci boppam di sëriñ Jëmb Fall moom mi nga xam ne moo ni fa dajalee ñu wax ko jamono ji ni mu demee te Cheikh Fall jàmme neen la moo tax sëñ bi doxale ko nii mu ko doxalee. xam nga sëñ bi moom xam nga waa Cheikh Fall ñoom bu dee organisé ci ñoom lañ koy ci ñoom lañ ko royee organisé ci njabootu maam Cheikh Fall lañ ko royee. technique ci njaboot ak maam Cheikh Fall lañ ko royee ndax organisé ak technique ak yewu ci wàllu nooy def ba am yàlla ak yewu ni nga def ba sa àddina jag ci maam Cheikh Fall moo ko feeñal ci moom lañ ko royee ba xamee ne wax nañ ne coronavirus am na lu sëñ bi xam moom gars yi fi ñu jëm ba tax laata ñu togg ndog yi ni mu organisé ndog yi ba ndog yëpp taxaw noonu la organisé ñi koy togg roq bu nekk ñu seet ay yem ñoo xam ne ñii ñoo fay dem bala ñu faa dem raxas ba set laal lañ wax lépp takk seen masque ñu yem na ci mën a ngoogee togg ko ba mu wer na mu war a mel di taaj ko dem keneen def noonu soo xoolee dab yi xam nga ne xel ni ay nit ñu ay nit ñu néew togg nu ko moo la ko togg waaye nag sëñ bi da ko organisé ndax fu nekk ñu ne diw demal togg fee diw demal togg fee diw demal togg fee suñu paree nag ku nekk jël ay ndawam dikk taaj fii dem ku nekk ndawam dikk taaj fi dem waaye mboolem daaw ma kat ren yi la gën a yokk waaye dañu ko organiser ngir lañ wax ci liggéey bi ndax lañ wax ni corona bi am na kon te faaw dañuy liggéey kon dañ ko mën a liggéeyee ba mu organiser wu dëppoo li nga xam ne moom la suñu bëgg moo tax ñu defa ko nii. ana tey ndog yi jëm fi nga xam ne nii moom moo di njaareem ana tey nu ngeen di def ba yóbbu ko foofu nga xam ne nii moom moo di njaareem. xam nga sëñ bi ci boppam moom du doxe dooleem saa su nekk yoon lay dox camion lañ am dem ñaan autorisation jël ndog yi def ci teg ànd ak mbooloo mi nit ñi dugg ci oto bi sax am na sax nit ci taxawee ba daanaka tànc loolu du ci am te ku ci nekk semence ngay am. kon comme nag sëñ waxee nga xam ne ñaar fukki dab ak super bi ñu dem njaarim ca ndaw nekk lu mën ñaar fukki ganaar ak yeneen yoo xam ne war nañ ci ànd bu demee itam noonu lañ koy teggee sëñ Jili Fall yóbbu ko ànd ak Abdourahim jóge fi ci yar teggin yóbbu ko ci yar teggin nga xam ne moo ne ci Baye Fall yi noonu ko ba njaarim ndog yi fa mu daa dem fu ne fu ko raw sax ak fu ko sut sax sëñ ma ngi fa yóbbu ndax sëñ bi li muy togg moom sëñ Cheikh Jëmb li muy togg ren sax moom la ma togg daaw waaye nag da ko organisé bi itam nag lépp boo ko organisé ba lépp sotti dafa déglu nag léegi ndigal si Mountakha moo ko naan yóbbu barab sàngam bind liste yóbbu barab sàngam ba lépp sotti kon ñun xam na ñun fañ daa yóbbu sax ren yóbbu lañ sax fukk ëpp xam nga Cheikh la ci boppam day koo xam ne kii lépp lu agsi da koy xam Sëñ Tuubaa li war am lépp mu ñaanal na ko ci jàppandi ba tax war yaa ngi fi oras mën a yaa ngi fi te lépp sëñ Bamba ak Cheikh Fall moo ñu ko sakkoon tëj nañ réew mi waaye ku ci nekk Baye Fall bu ne fa nga nekk yaa ngi fa xam nga la war ci ndog yi war yaa ngi fi koo xam ne mënta ñëw yaa ngi wari yaa ngi def sa oras mën ba lépp mi ngi fa dajee ñu di ko teewal ci loxo ci loxo sëñ bi am nañu yow ñoo xam ne ñii seen loxo ci lañ ko teg li ci lépp da nga ko ciy def bind at yi sax dégg jox sax dañ fay fekk waaye koo xam ne saa su nekk yaa ngi ci liggéey yow fuñ noonu fii ci état bi ah ca lañ nekk ba sëñ bi joxe ndigal na dem leen waajal koor gi kon addiyee moom saa su nekk ñun
saa su ne lemal nañ ko fii ne maanaam sëñ bi li muy def ni di liggéey stade bi di togg ndog yi bokkut ak addi yi nga xam ne moom la sëñ Xaadimu Rasuul bokkut loolu bokkut addi liggéey bi mu liggéey fii ak ndog yi ñu togg Tabaski ñu yóbbu ak fenn fañ man dem bokkut ak addi yi nga xam ne moom dañ koy jox sëriñ bi daf koy amul ku nekk war ko jëf bokkut ak ndog yi bokkut ak yee bokkut ak liggéey yi man li ma doon ñaax taalib yi sëñ Jëmmu Fall ñaax nañu ko ba noppi ak sëñ Fallu Fall mi nga xam ne mooy jëwriñam ñaax nañu ko ba noppi saa su nekk wéy leen ci digal ca moo def tere loolu ñu ñaaxoon ci lañ ne asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dama la boole ba ngay gën ci wul ba dama la àndal boobu teg ko ci oto ba anam ñaar la bëgg yow rek demal affaire bi télé boo nekkee bismillah Kay, malah ganti sama pelatih. du yoon Fall ñu ngi leen di. maa ngi lay fay. tey di ñeenteelu fanu koor tey ngeen ñëw fii ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul indi ndog yi comme na ngeen ko daa defee kër Serigne Cheikh Jëmmu Fall xalifa général kullu Baye Fall tey nan ngeen dundee ndog yi ak indi bi fii nga xam ne mooy résidence Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. waaw ni ñu koy dundee mooy xanaa ci ndigal rek tënk ko ci ndigal ndax yaakaar naa ni fii heure bi daana fekk boo fi sànnee mbàtt mu tag waaye ku ne xam ne ni xew-xew yi am ci réew mi wala ak ci àdduna wërngal këpp te ndogu yi nekk cosaan loo xamante ni bii ca maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul la woon ba tey ji seen ñaari sët yi nekk fi te mat ko sëkk muy Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg ci wér ak Serigne Cheikh Jëmbu Fall suñu maam yàlla fi yàgg ci wér ñu di ko doxal ndigal di jógee fii di dem kër Cheikh Fall ñu di ko jëfee di ko indi fii kon ça veut dire que ni ñu koy dundee mooy ndigal li nga xam ne moom lañu sëñ bi jox rek moytu dajaloo bi naam daanan ko defee ci yeneen anam waaye ñu wàññi nit ñi wàññi mbooloo mi fexe ba jëfee ndigal li te liñ daan def dara du ci yàqu te li nga xamante ni bii loolu moo xew ci jamono ji duñ ci yàq dara ngir Baye Fall moom saa su ne ci defar rek lañ ko war di gis ak ci jubal
ndax Cheikh Ibrahima moo ne woon doom ki jëf ba raw la mën a wax ba dab ko te ñun daanaka suñuy wax tuuti la war di doon suñuy jëf foo ko fekk rek da nga kaa war a naw ngir rëy ga ak rafet ga. tey ñu gis teel gee ñëw ba pare dañu gis benn liste mel ne bool bu ne dañuy yëkkati yóbbu ko fa mu war a dem ndax noonu la demee wala. waaw noonu la demee parce que jëppi cosaan li ba nëgë ni ëtti kër Serigne Touba yi doomi Serigne Touba yi fépp fu mu ne fu ne ndab dana fa dem loo xam ne bis bu yàlla sàkk dañ ko fay saxal ba ci sax law na bay teq sët yu bëree bëri ndax am na bool yu bëri yoo xam dañ koy yokk yoo xamante ni bii maanaam ci fu bëree bëri ngir di ko yaatal rek ngir képp ku sant Mbàkke rek gi ci sa bopp liste bi loolu moo ko waral teel gi nag li ko waral mooy xew-xew jamono ji heure bi daana fekk duñ sottalagun 4 heures lañ daan déparé kër sëñ Cheikh Jëmb ñëw fii kër sëñ Touba waaye nag bu jamono di dox da ngay dox ànd ak moom comme yëfi daa amuk coppeeku sëriñ bi digal nañu midi pile na fekk lépp pare 2 heures ñu départ ñëw jébal ko sëñ Touba ci anam bi gën a rafet ak ci ba nga xam ne rassemblement bi da du am te ni liñ bëgg a jëfal sëriñ bi sunub sëriñ danañ ko jëf moo waral teel gi ak yooyu ndax Baye Fall moom ci ndigal rek lay dox. kon Baye Fall yi waneeti nañ yoon wi xam ne 20 heures kenn warul dem warul dikk ba tax ñoom ñu war a teelal seen i ndog lépp ñu di ko jébbal ko sëriñ bi comme nañu leen ko xamee loon ndax murid ndigal rawatina Baye Fall ndax exemple lañ ci yoonu murid. waaw xam nga maam Cheikh Fall dañu woon adoom maa jëkk maa mujj daal ne maa wane naka la kuy wane naka la nag da ngaa war di wane exemple boo xamante ni bi képp ku roy ci yow doo juum ndaxte ki jiitu da nga olof yi di wax naan tegale bu jiitoo te jubee te daanuwul ba jiitoo jub te Cheikh Ibra ginnaaw sëñ Bamba Cheikh Ibra rek a jiitu kon nag moom moo war a wane naka la bépp Baye Fall wërta xool ba ñuy teg ci moom yenn daan ñu naan kii kan la ñu naan taalib sëriñ diw la mu aju ci maam Cheikh Fall comme ñun yàlla dafa dogal ñun la ñëpp di roy te ñun royuñu kenn saa su ne dana war di wane loo xamante ni bii képp ku ci teg bët rek du ko ñaawlu da koy daal di rafetlu ñun ci loolu la ñuy dox. ñu jàkkaarloog yow bu jógee fi sa dañuy sàbbaalal ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babel Mouridine. may sa biige Kumba Fall daa bay maam Seynabou Njaay maami Serigne Cheikh Jëmb Fall mi may woyal diggante suuf ak asamaaw ak njanaaw ak lépp lu fi naaw jibrilu moo la gën a gaaw ca xam na maam Cheikh Ibrahima Fall ay maami borom digal Fall Cheikh Ibrahima Fall bu ëllëgee mooy dimbali jaam ñi waa xam nga woy woo xam nag baat bi daal di nga takk masque du mën a neex waaye dañ koy daal di tënk noonu rek soxna Ami ndeysaan te xam ni Cheikh Ibrahima moom damay faral di wax naan kenn du daanu ci rabi jàmbur ku nekk bu ñu tuddee sa rab rek faaw nga yëngu te ku ne xam ne ni Dambaay Xàll moom Cheikh Ibrahima Fall mooy aw rabam donte ci lu mën di nekk moo tax boo ñu ci woowee rek dañ wuy la pour day daal di yomb ci ñun waaye daanaka sax ñoo ngi tuub sax kàddu yi ndax li ñu fi indi mooy jëf rek ndax ki jëf baraw la mën a wax ba daf ko loolu la sunu sëriñ waxoon. ok jërëjëf Dambaay ñu ngi lay sant baax di la gërëm. jërëjëf soxna Ami yàlla ngeen am jàmm info réew mi ak maanaam dund ba am ay télé ak i rajo ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall te lépp ànd akuk sell akuk dal ci barke Sëriñ Bamba